Cour suprême et tout ñoom ci loi yooyu la ñuy jël di ko maanaam di servir loi yi li loi yi wax ñu koy appliquer moom c'est dans cet ordre sax la ñuy wax ni le juge est le serviteur de la loi. donc boo xoolee problème yi nga xamante ne moom la ñu am actuellement yëpp ñàkk respecter loi la ak surtout ñàkk administration bi nga xamante ne moo fi nekk ñu war a mën a exécuter loi yi nga xamante ne moo tax ñu teg leen fi. donc ki nga xamante ne moo jiite réew mi muy le président Macky Sall moom ginnaaw ba bañ ko falee mu am légitimité populaire en 2012 Sénégal yëpp boole ñu fal ko indi ko au pouvoir lim ñu digoon avant muy egsi lu mu njëkkoon a wax dafa ni man ñëwuma pour tabax ay tali ñëwuma pour tabax ay infrastructure ñëwuma pour indi leen dama ñëwaat pour taxawalaat état de droit parce que état de droit bu amul kenn du nekk ci jàmm kenn du nekk ci sécurité kenn du am liberté. donc moom ba muy ñëw en 2012 loolu la ñu jaayoon ba ñëpp ànd ci parce que avant dañu gisoon li ñu salfaañi état de droit léegi ba mu ñëwee nag au début commencé nañ mais ba mu demee ba ci biir dafa commencé doxaleen leneen parce que xam na ni bu respecter état de droit boobu moom du ci génn parce que moom dafa ñëw ak yeneen intention. donc si c'est dans ce cadre là la commencé nag président Ousmane Sonko moom boobu moom xam na fi waa ji jëm mais boobu askan bi la majorité xamuñu woon carrément le vrai visage de Macky Sall. Ousmane Sonko nag président Sonko mérite bi mu am mooy dafa fexe ba dévoiler le vrai visage de Macky Sall ak ñi mu àndal ak système bi nga xam ne moo fi nekk doon ñu parce que ñoom à chaque fois bu ñu doon def lu nga xamante ni injustice la et tout dafa am lu ñu ko daan lay taayale léegi nag actuellement président Ousmane Sonko feeñal na leen ba nga xamante ni amuñu dara lu ñu ko mën a lay taayale lañ daan wax au début mooy président Ousmane Sonko respecté wul loi respecté wul justice bu ñu ko woowee tribunal lu dem yaa ngi dégg lu juge chaque jour mi ngi critiquer juge fekk président Ousmane Sonko la mu bëggoon mooy prendre le Sénégalais les Sénégalais en témoin mais actuellement dem nañ ba fin ba ñu ñëpp xam ne mbir yi demee. donc man je pense que problème bi ñu am yëpp bon de manière globale justice moom vraiment dafa sooxe mais comme ni ko président Ousmane Sonko waxee am na ci biir ay magistrats yu digne yu nga xamante ni ñi ngi def seen liggéey dama waree te loolu yaakaar naa ni ku mel ni juge Sabassy Faye ak ku mel ni juge Ousmane Racine Thion wane nañu ko mais notre principal problème mooy président de la République bi nga xamante ni daf fi nekk yor tous les pouvoirs li ñuy wax hyper présidentialisme nekk fi di def lu ko neex di jàpp nit ñi di tëj avec son parquet surtout nag bu ñu nee justice dafa jeng le principal la principale branche bi ñuy wax ni justice dafa jeng mooy le parquet bi son principal problème aussi mooy dañu indépendant ministère de la justice ci boppam moo leen wax topp leen diw ñu topp diw te ñoom boo xoolee liñ fi nekkee mooy au lieu ñu nekkal fii la république comme liñ ko waxee procureur de la république mais ñoom sont des procureurs de Macky Sall des procureurs de l'Alliance pour la République c'est-à-dire lu Macky Sall bëgg ñoom la ñuy def léegi nag ni mu mbir mi li ci gën a doy waar mooy bu njëkk dañ lay jàpp ñu xool li nga xam ne moom nga def su fekkee flagrant délit la ñu jël la présenter la devant un juge mu juger la xool ba xam li ñu lay toppee dëggantaan ndax yaa ko def loolu lañ jël wëlbatiku complètement nga xamante ni juge bi nga xamante ni dafa am ay garantie d'impartialité ay garantie yoo xamante ne loi moo ko defal nga xamante ni exécutif du ko mën a teg lenn loo xamante ni neexu ko juge boobu lañ xañ tous les pouvoirs jël yëpp transféré ko parquet nga xamante ni moom su ko neexee daf lay jël jàpp la visé ay infraction yoo xam ne juge d'instruction li muy mën mooy yóbbu la mandat de dépôt ñu téye la fa pendant des années bu la neexee nga xamante ne yow suñu la présenté devant un juge mën na la wax ne yow defoo dara ñu bàyyi la nga def fekk na yow perdre nga des années donc li ñu gis mooy parquet bi ci boppam mooy notre principal problème moo lëkkaloo complot ak exécutif bi yi nga xamante ni Macky Sall mooy teg procureur bu ko neex ñu jàpp nit ñi di tëj sans pour autant juge ci boppam juge yi nga xamante ne ñooy toog di àtte avec des preuves mënuñ ci dara donc ñun suñu principal problème loolu la le principal problème mooy l'hyperprésidentialisme bi nga xamante ne moo fi nekk un président de la république bu nga xam ne dafiy nekk yor tous les pouvoirs il nomme aux emplois civils aux emplois militaires di fal président DG CDC caisse de dépôt et de consignation di fal waa DGE di folli lu ko neex waa Sénat ak ñoom ñëpp nga xamante ne moom système yëpp da ko téye ci loxoom di yokkal président cour suprême malgré que dem na âge de la retraite mu yokkal kay année pour mu continuer di ko defal lu mu bëgg te defal ko lu mu bëgg weesuwul li nga xamante ne moo am ci biir passé nga xam dañu àtte procès Mame Mbaye Niang conseil constitutionnel taxaw ni rejeté nañ candidature président Sonko parce que cour suprême ci boppam daf leen a envoyé benn décision bu nga xam ne moom la mu atteindre l'autorité de la chose jugée maanaam décision bu nga xam ne cour suprême daf ko àtte définitivement ñoo leen envoyé décision boobu noonu kii buy wane ni président Ousmane Sonko mënatul bokk ci ay élection c'est-à-dire cour suprême lan moo ci yoonam ci loolu lan moo ci yoonam ba muy jël dans les maanaam dans les plus brefs délais jël décision bi daan da koy transmettre du conseil constitutionnel rien que pour ñu rejeter candidature le président Ousmane Sonko
te rejet boobu ñu ko def ñëpp xam nañu teguwul ci yoon donc problème bi ñu am surtout mooy li ma doon wax sànq Macky Sall mi nga xamante ni président de la République la lànk maanaam yore tous les pouvoirs di doxal lu ko neex yaakaar naa nag incha allah ñun suñu fexee ba changer système bi li ñuy njëkk a sóobu bokk na ci réforme yooyu réforme de la justice parce que justice fu mu amul ci réew moomu munul am ko ba pare xam nga loolu mooy vision loolu mooy leader leader dëgg da ngay jiitu sa njaboot da nga leen di sut da nga leen di tiim ñuy nàmp ci sa xelaat di nàmp ci sa gis-gis waaye leader boo xamante ni gisul sax cati baaraamam teg ci booy dem bàyyi leen fi ay ndénkaan voilà mu ngi noonu loolu mooy kilifa kon yàlla da ko def mu nekk ci leader yi gën a mag ci àddina bi mais Babacar keroog wax naa leen ne Sénégalais bi ëpp ay natt mooy président Ousmane Sonko. waaw wax nga ñu ko de nee nga am na 60 natt yu teg. waaye ki nga xamante ne ni nag moo ëpp ay ndam ci Sénégal guddi tey yi ñu toll mooy Ousmane Sonko. macha allah. yàlla suturaal na ko yàlla sagal na ko yàlla jox na ko ndam yàlla setal na ko. ci diir bu gàtt ñi ko sosoloon ñëpp torox nañ. ñi ko bëggoon a suufee ñëpp tey ñu ngi ci poubelle de l'histoire te bés bu yàlla sàkk yàlla di ko gën a yëkkati yàlla di ko gën a jox ndam wax naa ko fan yële ma ne leen tuumaal nit njaalo loolu du gàcce tey ki ëpp nit ñi luñ ko topp ci àddina bi mooy yonte yàlla Isa dëgg la wala du dëgg yéen Europe foofu noonu ban diina moo fa ëpp doole du christianisme est-ce que xam nga ne ba léegi bind nañ ci ay téere ne yonti yàlla Isa judduwul ci yoon dañoo tuumaal yaayam njaalu est-ce que xam ngeen loolu ñu ngi koy wax waaw tubaab bi koy wax waaw ba ci alxuraan sax setal yaay Isa dañ ko tuumaal njaalu yàlla weddi ko yàlla ne leen li ngeen wax dara du ci dëgg Mariama ku sell la Mariama ku laab la fu ñu tuumaalee njaalo yaay yonti yàlla Isa kan mooy mucc kenn du mucc fu ñuy tuumaale sunu ndey yaay Aïchatu ummul muminin nga xam ne yonent bi moo ne ko yow yaay sama soppe fii ci àddina yaay sama soppe ci aljanna ba léegi am na ñu koy tuumaal njaalo dëgg la bi soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam est-ce que xam nga yonent yàlla Muusa toog na di waare ci biir banu Israila Xaaruuna fay jigéen ne ko bu nekkee ci biir mbooloo mi fekk ko fa ne ko sama biir bi li ci nekk yaa ko jur tuumaal ko publiquement ndeysaan te Moussa bokk ci 5 prophètes yi gën a rëy ci àddina dañ koo tuumaal njaaloo publiquement ba ki ñuy gën di si nettali mooy yontu yàlla Yuusuf nga xam ne dafa niroog lu bare Seydina Ousmane donc yàlla bu la tegee yenn natt yi yenn tuuma yi dafa fekk rek da laa bëgg a yëkkati waaw bu yàlla da koo bëgg a yëkkati maa ngi koy wax barki démb bi ma demee ziyaare ji sëñ Abdou Mbacke may waxtaan ak professeur Mouhamadul Amin Sarr ma ne ko professeur est-ce que xam nga Moussa dañ ko tuumaaloon rey nit yontu yàlla Moussa ma ne ko effectivement Moussa dafa rey nit mais bi muy rey nit daa juum jubluwu ko ci woon Firawna jël dossier boobu noonu nag téye ko bëgg cee kepp Moussa fekk yàlla boobu namu na ne Moussa bu deful woon erreur boobu noonu banu Israël du ñu am liberté loolu ñu menacé Moussa moo tax Moussa exilé daw génn yaa ngi dégg yàlla su naree libéré population day créer condition yi maa ngi koy wax que maître Ngagne Demba Touré Babacar allo sëñ Cheikh Imaam ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg. ah yéen a ngi may dégg. dañoo tëj micro yi moo tax. waaw maa ngi koy wax maître Ngagne Demba Touré ma ne ko keroog bi ma la gisee ngay génn dëkk bi di daw di yéeg ci sareet yi di wàcc dégg nga keroog sama xel dafa daj bi yontu yàlla Moussa di génn Égypte di daw di làqatu ji di dem Madiane nga xam ne exilé na fukki at